أعوذ بالله من الشيطان salaamaaleykum wa الرجيم rahmatullahi wa barakaatuhu bokki daara ji ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ziyaar ak a ndokkeel ci bis bu tedd bi di yawmal jumu'a di leen ci ñaanal jàmm di sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ñu ko di nuyu képp koo xam ne nii rek yaa ngi dégg sama kàddu mu mel ni baaxoo nañoo ñëw ci waxtu wi di ànd ak yéen ci xadiisul qudsi bi nga xam ne ñoo leen ko diggoon di ñeent fukki xadiis mu mel ni ñu ngi tolloon ci ñetteelu xadiis bi lañ bëgg a jël ak ñeenteel bi tey ñaar yooyu la ñuy jël incha allah xadiis bi nag tawxiid lay jàngale maanaam day dolli nit ki ngëmam yàlla ak ngëm-ngëm ci xolam lay dolli ci digganteem ak boroomam moom lay dolli moom xadiis bi xadiis bi nag mu ngi tàmbalee ci xan Sayd ibni Xaalid jëlee nañ ci Zayd doomi Xaalid la aljuhani yu ñu di ko dàkkattale radiyallahu anhu yàlla na yàlla dolli koo gërëm mu wax ne qaala wax na moom Zayd ni salla julli na lanaa ñeel ñu rasulullahi yonente bi yàlla bi wala nga ne ndawul yàlla li loo ci wax baax na salla yàlla na dool tedd ka allahu yàlla alayhi ci moom wasallama te dooli koolu salaata subhi xañ julli suba daa wax ne benn bis rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jiite nañu ak julli ci julli suba bil Hudaybiya ci barab bu naan Hudaybiya nag ab barab la boo xam ne mu ngi nekk ci diggante Makka ak Madinatul Munawwara waaye nag Makka la gën a jege te boo xoolee mu ngi nekk ci wetu géeju Baharul Xalsum maanaam léegi sax ñu ngi koy wax Baharul Ahmar maanaam géej gi nga xam ne moom lañ labaloon Firawna ak ay àndandoom ci wetu géej googu la nekk léegi sax tuddeetuñ ko Hudaybiya ñu ngi koy tuddee Achamichi benn village la bu nekk Arabie Saoudia nee na jamono yooyu ala idri sama in ci jeexantaluk asamaan maanaam dafa tawoon ba noppi taw ba sewet daal la def kaana nekkoon na minal laylati ci guddi nee na itam jamono yooyu jamonoy guddi la xëy na taw bi daa fanaane woon a taw wala mu taw ci guddi gi nee na falamaan sarafa ba mu wëlbatiku mooy ba mu noppee mu wëlbatiku annabi yonente bi salla yàlla na dool tedd ga allahu yàlla alayhi ci moom wasallama ta mu doole ko wóolu nee na bi mu noppee mu wëlbatiku aqbala ala nnaasi daal di dëgmal nit ñi maanaam mu jubluñu fa qaala mu wax ni moom yonente bi yàlla bi lahum ñeel leen ni leen hal tadruuna ndax xam ngeen maada qaala rabbukum li seen borom wax mbooloo mi ne ko qaalu allahu wa rasuluhu aalam yàlla akub yonenteem ñoo xam xaala mu wax leen asbaxa xëy na min ibaadi samay jaam muminu bi ci man wa kaafir ak wedde ni leen samay jaam suñ borom subhaanahu wa taala wax ni samay jaam dañoo séddalikoo ci ñaar ki nga xam ne moom a gëm ak ki nga xam ne itam dama wedd ñaar ñooñu rekk fi nekk ki ko weddi ak ki ko gëm
mooy leeral ki ko gëm ak ki ko weddi moom yàlla borom subhanahu wa taala ne fa amma man daal ka nga xam ne qaala wax naa mumtir naa moo ñuy tawal bi fadlillahi ci ngëneelu yàlla wa rahmatihi ak yërmandeem fa dhalika kookee mu'minun aju gëm bii ci man yàlla nee na ki nga xam ne dana am taw bi daal ci ngëneelu yàlla rekk lay wàcc ak yërmandeem nee na kookee mooy ki nga xam ne mooy ki ma gëm te kaafirun bil kawkab bi te kooku it weddi na biddiw bu naan kawkab waaye wa amma man daal ka nga xam ne nag xaala wax na mumtir naa mbir mu aji tawal bi naw ci biddiwu kada wa kada ci biddiwu nangam ak nangam fa dhalika kookee kaafirun aji weddi la bii ci man te mu'minun aji gëm la bil kawkab ci biddiwu kawkab nee na ki nga xam ne dafay wax naan taw bi daal biddiwu sàngam moo taw ndax biddiwu sàngam bu feeñee taw bi day ñëw loolu ay takk la yoo xam ne desoon na ci lenn ci mag ñi sax naan biddiwu sàngam bu feeñee nangam wala biddiwu sàngam ak sàngam buñ fi tawee du taw wala biddiw mooy gën a nangam biddiw bi nangam loolu ak ñàkk tawxiid lay jàngale kon liñ ci jubloo wax rek mooy ndeke taw bi ci ndimbalal yàlla ak yërmandeem ak ngëneelam rek lay wàcc ñàkk wàccam itam noonu kon du ndeke kenn du ko takk ci ay biddiw ak ñàkk biddiw mu wax ni nag rawa an Zayd ibn Xaalid Juhaniyu jële neen ci Zayd doomi Xaalid mi ñu dàkkante al Juhaniyu radiyallahu anhu yàlla na yàlla doole koo gërëm qaala salla lana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam salata subhi bil udabiya ala ithri samain nee na Zayd doomi Xaalid ñu ngi koy ñaanal yàlla doole koo gërëm nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am bis mu jiite ñu julli ci waxtu suba ci barab bu ñuy wax udabiya ci ginnaaw bi mu tawee ba sewet nee na jamono yooyu bi mu jullee ba noppi nag kaanat min al layli ci jamono guddi waaye nag falaman sarafa nabiyu sallallahu alayhi wa sallama aqbala ala nnaas nee na bi mu jullee ba noppi nag mu wëlbatiku jàkkaarloo ak ñun moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala lahum hal tadruna maata qaala rabbukum mu wax leen ndax xam ngeen li seen borom wax xaalu allahu wa rasuluhu aalam ñu ne ko yàlla ak yonente ñoo gën a xam qaala asbaa min ibaadi muminun bi wa kaafirun mu ne yàlla nee na xëy na sama jaam day xëy na seddalikoo ci man ñaari xaaj ki ma gëm ak ki nga xam ne itam dama weddi fa amma man qaala mumtiruna bi fadlillahi wa rahmatihi fa dhalika muminun bi kaafirun bil kawkab ki nga xam ne dafa wax ne taw bi day wàcc ci ngëneelu yàlla ak yërmandeem kooku mooy ki nga xam ne moom a gëm waaye ki nga xam ne nii ba noppi itam daal di weddi biddiwu kawkab mooy biddiw boobu ñu daan takke ci taw naan dina taw bu feeñee waaye bu feeñul du taw kooku weddi na biddiw boobu waaye wa amma man qaala mumtiruna bi nawi kada wa kada fa dhalika kaafirun bi muminun bil kawkab ki nga xam ne danaan biddiwu sàngam daal bu feeñee rek lay taw waaye bu feeñul taw du wàcc wala nga xam ne day xool asamaan si daal ne dina taw wala nga xam ne ay takk lay doon nee na kookee mooy ki nga xam ne moo dëggal biddiw kawkab ba noppi weddi yàlla kon loolu dañuy jàngal ni ndeke taw beeg ñàkk taw bi lépp ci loxo yàlla la nekk lim muy jàngale rek mooy tawxiid bëgg lu mën a am rek ak lu mën a xew ak lu mën a doon rek ñu delloo ko ci loxo yàlla xam ne lépp yàlla lu xew yàlla lu am yàlla lu mën a doon yàlla loolu lay xadiis bi di jàngale dogal yépp rek mu ngi ci loxo yàlla lu am rek yàllaa ko bëggee noone nammee ko noone ca na mu amee kon ñu ànd ak yéen ci beneen xadis bi insha allahu taala warul lana kulla zi sahmin wa zi haramin
ngir ngeen di mën a am sunu vidéo da ngeen di abonné fii ci Dendé TV bés cloche de notification bu ñu dugal ngeen mën di ko jot.